yi xam ngeen ne xeex bi mu njëkk a xeex mooy xare Badar xam ngeen ne xare Badar lu doy waar la ci fukki fan ak juróom-ñaar la xew ci weeru koor xam ngeen ne xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu ñu àndaloon bari wuñu bi mu jógee itam dugul woon ngir xare ndax li taxoon mu jóg moo doon sax mooy sulhul Hudaybiya bi nga xamee ne xare Badar yàlla nangu na namm na mu am te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ànd ak moom ci xare bi bi ñu jógee dugguñu woon ngir xare dafa fekkoon ne waa Makka ni ñu daan jaayee jënd lañ daan tax lu ñuy wax caravane boo xam ne dañuy dem Sham di dem Yaman waxtu sedd ak waxtu tàngaay bu ñuy dem kenn ku nekk loo amoon ci alal dañ koy yëkkati ci xaalis ne boo demee nañ ma jëndal nangam bu ko defee da ngay fay ki lay jëndal dañuy fay itam mbooloo moo xam ne ànd ak ñoom di leen aar bu ñu demee ba jënd marchandise mi bu ñu ñibbisee ñëw ku nekk ñu jox la nga jëndul woon nga jaay am alal bi nga xam ne nag waa Makka génne nañu yonent rek saaba yi Madina seeni alal des fa ñu rey ci ñoom mbooloo wàññi ci ñoom seeni nit nga am na seeni mbokk yu bari yoo xam ne des nañ Makka te mënuñu génn amit ñu bari ñoo xam ne tuuboon nañu waaye yëfar yi nañu leen a bàyyi ñu dem Makka loolu tax nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam suñu borom xamal ne ko ne lépp loo jëlee ci yëfari Makka yi lu dagal la ndax li ñu leen def ak li ñu leen ameel ñu dégg nañ njëkk moomu nga xam ne Abu Sufyaan moo ko jiite ne jógee nañ Saam yenu alal ju bare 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 jëm Makka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg nag ànd ak ñetti téeméeri nit rek ndax booba jóguñu woon ngir nit rek ndax booba jóguñu woon ngir xare bi ñu ne dañuy dogale njëkk ma nangu alal jëm loolu lañ taxaw la jóg bi ñu jógee itam ñu ànd ak moom itam def nañu seen xel ci alal ji nga xam ne alal ji bari la ba amul dayo bi ñu jógee jëm ca Abu Sufyaan itam xamal nañ ko ndax moom fu mu toll daf daan laaj ak di yónnee ay ndaw ñu ni ko ñett ne xabaari Muhammad bi mu déggee ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóg na te moom lay dogale ci ngir jëm li nga xam ne moom la ñu amee mu dal di seet ku ñuy wax Damdam ibnu Amrin mu fay ko ne ko nga daw dem Makka léegi nga wax li ñu leen seen alal jaa ngi tànk Muhammad dana ko jël fekk ku ñuy wax Atika bàjjal na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na gént bu mu géntoon dafa yeewu ne woo Abbas mi nga xam ne ñoo bokk baay ñu ko man de gént naa gént bu ma jaaxal mu ne ko gént gi dama demee mu ne ko man daal dama gis benn waay boo xam ne dafa war gëléem dikk ba ci xuru Makka yi daal di yësal gëléem gi daal di taxaw daal di yuux fu baatam joti ne yéen warkati Makka yi gannaaw ñetti fan na ngeen xëy dem fu ngeen di dee ji mbooloo mu du jeex wër ko mu daal di wax dugg ci jàkka ji ci kaaba gi daal di yuux fu baatam joti ci kaw kaaba gi daal di waxaat li mu waxoon mbooloo mi topp ko mu daal di génn dem ba ci ba li ñu naan Abu Qubays yéeg ba ca kaw daal di yëkkati baatam mu gën a kawee ni yéen warkati Makka yi bu ñu fi amee ñetti fan na ngeen génn yéen ñëpp dem fekki seenu dee daal di fab benn bolok aw dëkk sànni ko ba riir ba ci suufu ba bi daal di toj tasaaroo amul benn kër wala benn nit ci Makka lu dul ne toj yi ci ba bi dugg na ca biir daal di koy nekk Abbas ne kon nag lu doy waar li ma jëm mu ne ko yow day gént nga gént benn waar waaye bu ko wax kenn mu ne ko waaw yéen bu ko wax kenn ah Abbas daal di daje nag ñu ay xaritam la woon nekk li ko Shayba ibn Rabi'a Shayba daal di dem nekk li ko Utba boobu nag ci lu Walid gént gi daal di siiw ci Makka ba ñu waxtaane ko ci grand place yi benn bis Abbas aksi Abu Jahl ne ko waaw yow waaw ne xew nag géntu Atika nag mu ne ko yow Atika géntu dara mu ne ko gis nga leer laa lay xamal ñetti fan ñi mu wax bu amee ka dara xewul daanu bind téere boo xam ne dañ koy aj ci kaaba gi wane ne yéen di ba Banu Hashim yéene ñi dàq fen ci arab yëm nga loolu Abbas waxul dara daal di génn rek wax jooju nag Abu Jahl ñu wax jigéen ñi Banu Hashim dégg ko mu naqari leen lool ñu daje daal ñaaxa yow day Abbas indil nga ru gàcceel Omar bi itam li mu wax tax ñun ñëpp ci kanam ñëpp waxutoo dara mu ne wax noppi leen bu subaa jàmm parce que ñaari fa wéere mu ne leen bu subaa jàmm danaa daje moom danaa ko wax lu xor xalam ci ëllëg sa Abbas dal di xëy rek dal di wuti jàkka dem ba mu dikkee siin Omar ibn Hisam dal di wax wuti ko rek ne naa wax dara rek bu dee la wax dinaa ko waxee lu mu noonu Omar ibn Hisam dal di
ne bëgg ñëpp daw ngeen mu ne ah kii moom dafa ragal rek ma xat ko ndek di woon li mu dégg ndek dam ni moomu Abu Sufyaan yónni woon tay ko dafa agsi daal di yooxu ca fa baaxam jafe ne leen yéen waa Makka ñàkk ngeen seen alal ja daw leen lu waay amoon nga xam ne ñàkk na ko Muhammad dogale na Abu Sufyaan lu ngeen gaaw am na gën a leen jiitu ca alal ja ah mu xam ne géntu Atika xew na dam daal di dugg ci kaaba gi yokk fa baaxam jafe wax la woon yéeg ci xabu xubay wax la waxoon waa Makka ñëpp képp koo xam ne góor nga génn nga ak sa gànnaay ak loo amoon mooy itam nu xaraf rek moo génnul ndax dafa amoon waa ji ko ameeloon ak du mu ameeloon alal te koo fay mu ne koo ko ñëwal nga dem sama place nga dem ca dogale ji alal ja fayama loolu kooku ñëw ba ñu demee ñoom ñëpp ndeke Abu Sufyaan moom itam yónni na ndaw ne ko nga dem rajul Muhammad seetal Muhammad ba xam luy ñëw ak fu mu toll te ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu génnee moom it dégg na ne waa Quraysh kat dégg nañu ak jógam ba ñoom itam dajale nañu wala ñu amoon ci gànnaay ak ci ay góor ñu ngi jëm ci moom di ko dogale yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di jubal yoonu Makka mu jubalee yoonu Makka ba ci diggante bi mu àggee fu ñu wax Zafraan mu daal di wàcc tuuti ma pour tuuti jógee Zafraan daal di romb Sanaaya romb bu ñuy wax Alxannaan bàyyi ko ci ndeyjooram dikk ba jub teen yooyu ñu tuddee Badar mu daal di wàcc bi mu wàccee mbooloo mépp wàcc mu waa safam ànd ak Abubakar dong waa ko fekk génn góor bu bokk ci arab yi toog mu nuyoo moom laaj ko mbirum waa Quraysh laaj ko mbirum Muhammad ba xam lu mu ci xam góor ga ne ko du ma leen waxal dara ci Muhammad wala ci Quraysh lu ngeen wax ma yéen ñaar ñi yéenay ñaar ak fu ngeen jóge yonent bi ne ko bala laa wax dara nga wax nu mu ne ah da ngeen koy jëndee mu ne ko waaw mu ne waaw kon nag li ma leen di wax moo di ne ñu ma daal Muhammad génn na bis sàngam dox na ñaari fan bu fekkee ne ki ma wax lim ma wax dëgg la tey jii war naa toll ci béréb sàngam muy bis ba yonent bi génnee di itam fa mu toll mu ne waa Quraysh itam ñooñu ma génn nañu jóge Makka ci bis sàngam ñu ngi dox jëm ci fii bu fekkee ne ki ma wax de lim ma wax dëgg la tey jii ñu ngi toll ci béréb sàngam te fa mu wax itam fa la waa Quraysh ñu toll Abu Sufyaan moom bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu àggee ci diggante boobu yónni na ku ñuy wax bés ak Adi ibnu Amrin ñeneen ngeen dem topp tool ma xabaar yi xew lu xew ci waa Quraysh ak lu xew ci biir ba ci Abu Sufyaan Abu Sufyaan itam moom itam ba mu yónnee dikk na ba agsi ci teeni Badar mu fekk ku ñu wax Maddi ibnu Amrin fekk ñaar ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon bi ñu dikkee ba agsi ñoom itam ci teen yi ñu ngi def seen gëléem dégg nañu ñaari xale yu jigéen yi waxante kenn ku di fay morom bi boot ki muy fay ne ko mu ne bu ëllëgee ndig ñuy jógee Saam daañu agsi danaa ca liggéey fay la ba ko defee Maddi ibnu Amrin moom nga xam ne moo jógee bokk ci Quraysh te nekkal leen ko daal ne waaw dëgg la noonu la bisubaa daal ñëw bàyyi ko rek dana la fay ba sax ak Adi dégg wax jooju daal di fab seen mbuus duy ko ci teen yi delluwaat seen gëléem dem si tuuti Abu Sufyaan daal di agsi bi mu ñëwee fekk maj bi ci ndox mi mu nuyoo moom ne ko waaw ndax gis nga dara lu amal sikk mu ne ko am na daal ñaari gawar ñoo xam ne yësal nañu ci tund wii dikk nañu duy fi seen ndox ba dem Abu Sufyaan daal di wax ba ko ñësaloon mu daal di sax ci fuuri gëléem bi daal di koy toppal ni gis xooxi tàndarma daal ne lii day yefaru waa Yasrib la mooy Madina Munawwara ñii Madina lañ jóge daal di defoon waa Madina jege nañu daal di ànd njëg mi wëcc Badar ci càmmoñ daal di dogi tàkkal géej ga daal di wuti Makka daal di raw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni Ali ibn Abi Talib ak Sa'd ibn Abi Waqqas ak Zubayr ibn Awwam ñu dikk ñoom it bi ñu jegee teen yi jàpp ñaari gaay ñoo xam ne ci waa Quraysh lañu ñoo leen yónni woon ñu bii si ndox ñu daal leen di jàpp indil leen yonent bi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ñu daal di tàmbali di leen laaj ne leen yéen waa ñan ngeen
ñu ne ñun day waa Quraysh lañu ñu ne leen déedéet wax leen dëgg tàmbali di leen dóor ba mu yàgg ñu ne ñun njëgg ma ca lan bokk yow Abu Sufyaan ànd ñu daal leen di bàyyi yonent bi tam ne leen yéen bañ leen waxee dëgg ngeen dóor leen bañ kan leen ngeen bàyyi ñii wax Quraysh lañu toog leen toog mu daal leen di wax ne leen léegi waa Quraysh ñaata lañu ana fu ñu ne ñu ne ko ñu ngi ci gannaaw dund bi ñaata lañu ah bari nañu lool ñaata gëléem la ñuy rey bis bu nekk ñu ne léeg-léeg juróom-ñeent léeg-léeg fukk mu ne kon diggante junni ak juróom-ñeenti téeméer la ñu ngi toll foofu léegi waaw ñu ngi ci gannaaw dund yi ñu ne waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal jol bati foofu ne leen makkaangoo lu mu amoon ci gànnaay ak lu ñu amoon ci góor fas nañu yéene dajeeg yéen daal di xam ne nag waa Madina daal di wal ba di ko nekk xam ne ñii bi ñuy génn kat ñu ànd ak moom ñëpp bi ñuy génn ñu woon ngir waaju xeex te xëy na bu ñu xamoon ne xeex la xamul danañ ànd ak moom ñu génn dañoo génnoon rek ñu dogale jëgg ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne ñun ñi yéen gaañu junjal leen ma ci naaw mu daal di ne ko yow yaa yonent yàlla bi woote nga nu dëggal la ànd nañoo ak yow waxtu woo xamee ne doon nga xuus jéggi sax daañu ko xuus ànd ak yow waxtu woo xamee ne daje nga ak sab noon daanu ànd ak yow xeex jaayante nañoo ak yow ci sunu deret ak sunu alal ak sunu kàttan ba mu àggalee si naa Umar jóg daal di wax loolu Miqdaad ibnu Xaalid daal di jóg wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat waxam jëm waxoon sax mu muwaas dal ne ko ñu mel ne kon yow yonent yàlla bi ñun waa Madina ngay wax mu ne ko waaw yéen laay wax yéen tax may wax mu ne ko ñun day wedd nañ leen ñu gëm la bu nga dikkee ànd nañoo ak yow jaayante nañoo ak yow ba ñu jaayante ak yow ci àq ba booba dañ ne woon daanu la aar ñu ngi aare suñuy doom ak suñuy soxna léegi nag jóge nañ ca loola yokk nañ ci ne boo xuusoon géej gi ñu xuus ànd ak yow bu fekkee ne xeex rek la ñu mën a xeex lañu te tabe nañu ci suñuy bakkan ak suñu alal ñoo ngi ànd ak yow foo mën a jëm duñ la wax mukk li nga xam ne noonu la nit yi Moussa waxoon Moussa ànd ak sa borom ngeen dem xeex noonu ngeen di nekk fii dan naan la ànd ak sa borom ngeen xeexi ñu ànd ak yéen di xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di bépp ñu xam nag léegi ñu àndoon ak moom kat fas nañu yéene nangu nañoo xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen suñu borom kon dig na leen ne dana leen benn mu jox leen njëgg ma wala mu jox leen waa Quraysh ak li ñu amee waaye xam nañ ne njëgg ma raw na léegi xeex a def ñu daal di ko waru ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na kat ñu wacc gannaaw ñoo xam ne bu ñu xamoon ne daanu xeex kon duñu des gannaaw parce que boobu ku ñu wax sa Abdou Malik ànd na ca ah ñu daal di defaru nag bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jóg nag mu di Badar bu ñu dikkee ba jub teen yi daal di wàcc foofu ku ñu wax Xibaar ak ñu Munzir daal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax fii nga wàcc ndigal la yàlla digal nga xam ne sañuloo ko bàyyi wala sa xel rek ak xalaat la mu ne ko déedéet xel ak xalaat rek la mu ne ko fii nag jubul nanu wàcc ba àgg ci ndox mi ñu njëkk a jot mu ngaa dem def seen yëpp xëppale ko def kanam boo xam ne ndox mépp daf ciy daje suñu kanam ñu am ndox suñu noonu duñu am ndox mu ne ko wax nga dëgg mu def mu daal di def noonu